lik iidu tabaski gi nga xam ne dañoo sopp nga jàpp kenn du ko tuddee koor ndax woor bisu iid dafa xaraam da ngay jàpp ba ñu rendi xar mi nga njëkk a mos ci wees wi sopp nañ ko sallallahu taala alayhi wa sallam def ko daaw def sopp nañu nag boo jëm si julli gi boo soriwul lool nga dox ak say tànk ndax jéego yi ngay jéggi bu ci nekk tuyaaba la li ngay dundal di ci far ay bàkkaar te jéego yi ngay dëgg daf lay seede yomal xiyaam ñu ko faral di wax rek julli gi nag li ngeen ko xam ne rek amul nodd amul la xam amul woote kenn du woote sax ñu ko defee rek léegi nag sopp nañu rek ci kabaru armal bi rek nga yëkkati say loxo allahu akbar ci des lépp doo yëkkati sa loxo kenn du naafile ci gannaawam kenn du naafile gi ko jiite wala boo nga dem ba sa kër jigéen nag bu génnee jëm ci béréb bi ñuy jullee tere nañu mu sol yére yu rafet yuy xëcc ba ci nit ñi di ko seet te du xeeñ li koleñ tere nañ ko képp koo xam ne julli bi di gën a fekk limaan ci julli ba noppi sopp nañu julli ko moo xam ci béréb bi wala mu dem ba këram waxtu wi maanaam julli gi day dem ba diggu bëccëg waxtu woo ko fi mënee rek nga julli ko. sunna mooy loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jëfe te bàyyi ko wala neexee nga ne mooy yu julli te dëgguwuñu ko dëgguwuñu ko waaye boo ko jëfee am tiyaaba bu yaatu boo ko bàyyee itam te tiyaaba dana manqué man nañ koo nangu waaye du mat mu ne sunnaal nañu ne ci bépp nit ci leader koo xam ne ñëpp ñoo di alaaji bi ak ca Makka nekk mu ne soo nekkee mu naa nag hadis bi mooy tey ba tax na tamit ñu la tabaski waaye keneen ku mu doon sunnaal la ci yow tabaski waaye sunnaal boo xam ne du la sunnaal bu fekkente ne da ngaa ami bor yi jiitu fekkee ne da ngaa amul loo sol jiitu fekkente nag mën nga ko te dina lor wala laa ko jiitu dina sunnaal la ci yow nga rey xar bu xar moo jël rek rey xarit yi ci nekk sunna la sax waaye sunna mooy matal farat nga xam ne farata yi jëfe ko noonu war a jafe na julli bu ma tëkk jafe na lool naka noonu koor naka yi ci topp yëpp waaye sunna yi def nag ak naafil yi moo koy mottali ba mu mat xar mu ñu bëgg ci dëgg ci xar moo ci gën waaye du xar rek lay doy xaritam na foq wala mu war a foq doo ci bokkaale kenn nga def ciy def ngeen boole ko jënde xar kenn ci yéen ñaar tabaskiwul bu xar wéer xar dañ koo toftale dañ ci tegu ñëpp soog a ñëw bu dee ci xëy mooy rey ca màkk li ëpp yàpp rek ëpp tiyaabo waaye bu dee ci tabaski li ñu gën a santaane li yonent bi ak suñu borom tabaraka wa taala gën a sopp rek loolaa gën kon xara gën xar mu góor na rafet am ay bëjjën bu mu jeex bu mu ràgg bu gën ñëw xew bu noppam tagg bu noppam xar bu geenam tagg na geenam ak ci yoon bi lu bon bon fi nga xam ne nag képp koo xam ne mu kàllaf nga moom sa bopp tabaski war na la boo ko amul waru la te aj bi nga xam ne sax farata la nit may la paas nit ku farata ci yow ne na nga nangu dem bu la neexee nga ne man demuma ndax nangam ak nangam ndax ak moom ku ko bàyyi yoon bi dal ci sa kaw xam nga ne rawatina tabaski ku tabaski wu kenn sañu la leen dara na nga tabaski waale sa soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xar la daan rey benn xar ne boppam la ko daan ñëwee ci def xeetam yëpp ba tey kon nit ki mën na rey xarum boppam ak xar bi nga xam ne daf ci yéene mbokk yëpp wala mbokk jullit ñëpp daañu ci am ci tuyaaba ni mu waxee sarti rey xar bi nga xam ne moom la ñu war a rey waxtu ñu ko rey mooy bu ñu jullee ba noppi bu ñu jullee ba noppi bala ngay rey imaam ji na rendi nga soog a rendi mu doy imaam ji nag la mooy wax nañ ci ñaari wax ñu noonu ba xalifa du am xalifa nga leen ci jublu maanaam buuru jullit yi kalif bi ñenn ñoo gën ci jiite jullit yi wax jooju moo gën a dëgër rawatina bu xalifa amatul kon ci la jiite bala ngay rey na rey moo tax ñu toog ñu génn xaram ci bit bi
rendi ko ñu gis ko wala mu rey ko foo xam ne ñëpp mën nañ koo gis bu fekkente ne nag yi nga xamante ne te amul ngànt mu bañ a rey boo reyee it bu tee nga am tabaski di wàññi dara ci sa xar bu fekkente ne nag dafa am ngànt sopp nañu muñandiku ko fii ba baax di jot mën nga koo muñal ndax tabaski rey ko ñetti fan la bis bu nekk bi mooy di gën boo amul tabaski sa am xar ca ëllëg sa mën nga koo rey ba ca gannaaw ëllëg sa boo ko amee mën nga koo rey kenn du tabaski nag guddi toog na jant bi fenk ba dox lu mat xeeju arab ci sama waay bu boobaa la ñuy soog a sañ a naati la boobaa kon ci la ñu mën a julli ci nag ci la rey xar mi di soog a ñëw kon ngeen xam ne xar boo ko reyee ngir yàlla nga ci jublu mën nga cee sarxe mën nga cee lekk waaye war loo cee jaay dara ci lay feesal sax war loo koo fayee der bi wala nga fayee ko bopp bi wala neexee rek nga sarxe ko wala nga lekk ci ci nekk kon gannaaw bi nga xam ne doo ci jaay dara lekk sarxe nga ci di def waxtu way rey bismillahi ngay wax doo àgg ci rahmaani rahim de bismillahi la neexee allahu akbar boo ci doole rabbana taqabbal minna suñu borom yàlla na nga nangu suñu tabaski ci ba tey baax na loolu yëpp daañu ko def mu ngi tàmbalee kon bu ñu jullee ba noppi bu ñu jullee tisbaar bu ñu reyee ba noppi bu ñu jullee tisbaar kàbbar yooyu ngeen ko fàtte ba ci bisu ñeenteel waxtu woo jullee ba sëlma nga julli farata allahu akbar allahu akbar allahu akbar yooyu bu fàtte sopp nañ ci bis bi jéggalu bu bari astaghfirullah al azim bu bari ak tudd yàlla bu bari ak ziyaarante dem seeti mbokk yi ak xarit yi ñu ngi leen waxtaan ak ñoom ñaanal leen ñaanal leen jàmm sopp nañ ci jokkante ak mbokk ak jéggal ci la tooñoon mbokk yi ñoom malaayika yi di ziyaare nit ñi nga jéggale foofa leen jéggal gën a ci ëpp loolu moo tax ñu fekk ko ak jàmmalante mu ne woon yow bis ba ëllëg wala bu dee ak jëkk yooyu nag moom dëgg waat nañ cee wax ñu bàyyi ko ay tànk bu njëkk la xaw maa kenn xamul yooyu waaye ñoom daal di nga sawaay moom bu ñu leen toppee lépp la ñuy wal ba ci def ci seen aaday bopp waaw ñu di ko def daara lañ ci mënul li ci gën a bon nag mooy kii yi ñuy joxe suñ jox téeméer nga joxe junni suñ jox 1000 francs nga joxe ci 1000 francs riba la daañu ko delloo bala ñuy bëgg traité delloo ko de ndax ak lu am waa ji nag joxe ci bi nag suñ la ndax nit ki bu doon lebi wala muy sàcc fu mu mën a dugg dina ko suñ jox waaw ndax da ngay gis ku leble woon ñu def la ko nga gis léegi nga war koo def ci itam sonn ci bay bëgg a dee te ñoo ko ji seen bopp de doon yàlla teg luñ ko ñu teg ko seen bopp sëriñ bi ci déedéet jëriñ yëkkati daga mën nga nag nga jënd sa xar yéene koo rey ngir tabaski nga jënd beneen xar te ay dëkkandoo yéefar wala yooyu may leen mais xar bi de ci dëkkee moom doon ñu ci may fii fee ci doo ko ci fay soo ko fayee der bi wala fayee ko ci ab déedéet da ngay lam ay fayee moom xam ne dërëm ci jóg dul loolu lekk sax xanaa nga rey ko beneen xar nga may ko de waaye bu mu dugg ci dugg de bu mu dugg ci fay kooku itam ci tënk bu fekkoon ne ñoom seeni ñam ñi moom bu fekkente ne ahlu kitaab la seen ñam ak seenu rende seen lépp dagal na bu fekkee ne ma jéeg la comme ñu naan ceddo jolof ñu ne séeréer ñi nga xam daal ñëpp benn diine ci ay xadd yàlla suma yi ñoom bu dee lu amul rendi mënal ko lekk bu amee rendi bu ay nee na yàpp duñ ko lekk wala gën a yàpp daal gën a araamul de ndax fekkoon ne xew na wuñu dara moom bu la jullee ñu dee dara ñëw fekk dee xew na julli moom mooy problème bi waaw ñoom ñëpp ñi nga xam ne amuñu ñëpp ñu amuñu kitaab ñoom peut-être bu ñu la joxee ñam boo xam ne am na yàpp boo ko def fekkee ne catholique yi la wala yowee bi moom suñu ko la
xam nga jàng ñoom naka jëkk comme lan farat ban ak ku weddi benn yeneen ci yeneen ci rek yéefar nga ku weddi lenn ci li nga xam ne alquran indi na ko wala xadis yéer wala ijma yéefar nga am na yoo xam ne day tekkale ridda ba nga xam ne mën nañ ci àddëg ci àtte la àtte di génn ci lislaam dañ ko koy topp pour yàlla sànni ko ci sobe wala yu mel noonu la mais su fekkente ne nag dafa yéefar yoo xam ne dañoo am nekk ci diine boo xam ne nekkoon ci diine bu baax te beneen yeneen ci ñoom yeneen boobu diine bàyyi leen ko indi leen beneen ñu bañ parce que ñoo ëpp daraja ñu nekk benn diine possibilité ci asamaan ndax ñoom nangu nañ ne am yàlla am na nangu nañ ne ëllëg itam am na nangu nañ nit ñi daañu def nangu nañu yool ak ndigal loolu la ñuy ëpp daraja ñi nga xam ne ñooy majeur bi man daal ci lañu administré ñooñu ñoom ñoo ñu seete gannaaw ñu dee sax ku leen rey seen dee mu gën a woyof c'est-à-dire ñoom nag ni ñu considéré ndax ñu ne xam nga ren bi moom jublu jubale tànk bi am na ci nga xam ne dañ ko topp rek bisimilah bi dañu fekkee ne daf ko fàtte di koy daañu ko lekk waaye bu ko teyee bàyyi ko duñ ko lekk kon bu fekkente ne li alquran li ci nit lekk wala ci wama tuddee alam muslim mooy comme ñu lépp ñu ñuy rey nga xam ne rab yi lañ koy rend ñu faj ci tawat yooyu araam na lekk mun na nag ak damul mag foofu bu ñu rendee deret ba ñu naan faw sobe la comme la tax boo jullee da nga baabu yooyu moom bu yooyu yooyee nga xam ne ñoom dañoo rey seen rey bopp ñu ñuy reyee ñoom daan ko lekk bu fekkee nag ci amul benn diine boobu yeneen ci indi la nag ko reyee duñ ko lekk bu dee jullit xaleel ak jigéen bu fekkee ne xamal nañ leen ni ñuy rendee dana dagan lekk seeni rend waaye imam Malik ko ci Omar ci dëkk kadalik wa fiihi maa karaaha indi Malik imam Malik dafay na xale bu rendee ak lu mu xam-xam xattee rendi bu rendee mu nag moom jigéen bu rendee lu ñu ko jàngal xattee rendi ba mu xam te alaykum salaam bu rendee te imam Malik waaye commencé rek waaye kon mbokk yi ngeen jéggal ma tàmbalee dem ci yeneen i itte wax naa béppon wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waay bi sama fàttali bi sama yeete bi يا خير من له توجه الفقير وخير من به تأنس الحقير أغنيتني بك عن الأرباب